jëkkër ak jabara ngi nii yu bëggante lool boole si jëkkër ji dafa bari lool xaalis jëkkër ji millionnaire la waaye nag ñoom ñaar ñii seen alal ju bari ji nu am dan saa mujjee beewu boole ci di toroxal néew di doole yi yegg nañ si sax taalibe su ñëwee seen kër di fa yalwaan dañuy desal lu mën a sarax taalibe yi waaye duñu sarax mukk taalibe yi dañuy jël lekk ga daal di dem jox ko xaj ya ba pare di reetaan yii de taalibe waaye nag ñoom ñaar ñi doon def jëf ju ñaaw ji mujj gu doy waar gu yéeme lañu am ci seen àddina mbokk yi balaa loolu ñi ngi leen di ñaan bu dee da ngeen a bés bi la seen ngeen abonné ci les voix d'Afrique en wolof saa su nekk ñu indi leen histoire yu am njëriñ yoo xam ni daf leen di jëriñ waa ji mi ngi wuyoo si baabu mii nekk nag benn soxnaam soo xam ne ñu ngi koy wax Rose ñoom ñaar dong ñoo nekk ci seen kër waaye baabu mi nekk jëkkër ki nga xam ni moo di Rose baabu dafa bari loolu xaalis millionnaire la kër gi nu nekk kër gi rafet na lool am na piscine am na lépp maanaam lu kër gu rafet di am rek gii la kër daal dina koy am baabu nag li ko may xaalis bii mooy dafa yor benn entreprise am boo xam ne si informatique lay yëngu saa bu demee si boobu la entreprise moom mooy jiite ñëpp moom mi nga xam ne moo di baabu ndaxte moom entreprise ba ay employé am ñoo fay liggéey moom mooy directeur général ba waaye fa muy liggéey entreprise boobu mu nekk moom baabu dafay jaay doole ñi nga xam ne ñoo di ay employé am saa bu xëyee su demee si entreprise ba baabu def leen di toroxal di leen wax ju ñaaw di leen xas naan leen defu leen li ngeen war a def maanaam saa su nekk rek daf leen di xas comme léegi-léegi ni mu amee rek ngeen gis léegi-léegi ngeen gis ñoo xamante ni ay directeur général lan jiite yenn entreprise waaye ña fay liggéey dañ leen di toroxal baabu noonu la mel ay employé am daf leen di toroxal saa su nekk kam sa gënoon a sonal nag mooy benn employé am boo xam ne mi ngi wóo si Gabriel moom da koy wax ju ñaaw di ko toroxal di ko xas lépp la baabu di def waajooju nga xam ne moo di Gabriel nga xam ne entreprise bi nga xam ne entreprise informatique la employé buñ sëggee si ordinateur yi di liggéey bu fi ki nga xam ne moo di baabu directeur bi nekkul ñoom dañ koy jëw dañ fay nekk naan baabu di saa bu ñëwee si entreprise bi ñun doon am jàmm ñun daal dañoo jàppee ay mbaam fi ñu liggéey daal respecté wuñu wax ji ñaaw ju nekk dañ koy wax ki nga xam ne moo di baabu ngir baabu toroxal gim leen di toroxal waaye baabu yemul si loolu këram gi mu nekk moom ak Rose wax nañ leen ko kër gu rafet loolu la waaye baabu xaalis bu bari bi mu yor du ci dimbali benn mbokkam maanaam dëkk bi ku fi am soxla lu mu manti doon du la dimbali ci dara moom daal alal ji moom ak soxnaam Rose kese ñoo koy bokk nekk seen kër bëggante lool di fo di bëree ci noonu la am beneen di jaay yu baabu ji wuyoo ci Baye Mor daal di dikk ci ki nga xamante ni moo di baabu daal koy seet si ñëw ci këram baabu daal koy dalal ki nga xam ne moo di Baye Mor daal di ki wax ki nga xam ne moo di baabu damaa bëggoon nga dimbalee ma xaalis bu dee yor nga ko fi ndaxte fan yëpp ma ne damaa bari ay jafe-jafe te xaalis rek laa bëgg ma bëgg daal nga daan may dimbali bu mu waxee loolu baabu daan ni ko sama xaalis bi du ma ci dimbali kenn samay waajur sax dimbaleewu ma leen ci xaalis bi ma yor waxaalewu ma laa koo xam ne sama ndijaay dong nga bi baabu waxee loolu soxnaam suusu nga xam ne moo di Rose daan ni ko baabu li nga wax mooy dëgg ñii ku leen topp doo yor ñaar dërëm bul ci dimbali dara nan wax lu leen neex bu waxee loolu ndijaayam di Baye Mor daan ni ko yàlla baax na àdduna sa kanam Baye Mor noonu la jugee dem waaye kenn dimbaliw ko baabu noonu la wëyee si ak mbonam moom ak soxnaam si nga xam ne moo di Rose nekk seen kër duñ dimbali kenn kër gaa ngi rafet xaalis bi bari na waaye ci noonu dëkk boobu ñu nekk dafay ni taalibe yi saa su nekk bu añ jotee dañuy ñëw wër si kër yi di yalwaan taalibe yi tamit noonu la di def di ñëw kër ki nga xam ne moo di baabu ak Rose waaye suñu dikkee dañuy fëgg kër gi Rose mooy ubbi su ubbee taalibe yi daan ne ko añ dañuy yalwaan Rose daal dem jëlee añ bi nga xam ne ñoom saa su nekk ñoom ñaar dong ñu nekk seen kër dañuy desal añ bu bëree bëri Rose mu demee jël li nga xam ne moo des si añ bi di ko woon ko taalibe ni ko añ baa ngi nii taalibe ni ko waa baax na doona ko sarax Rose ni leen déedéet Rose noonu lay jëlee añ bi dem si li nga xam ne moo di xaj bi nekk ci kër gi seen kër gi am na xaj daal jël lekk gi daal koy jox xaj bi daal dikkaat di reetaan taalibe yi di leen ñaawal moom Rose jabari ki nga xam ne moo di baabu mooy def jëf ju ñaaw ji ndeysaan waaye baabu su gisee Rose du def loolu du ko tere soxnaam danaan ko loolu moo baax suñ dëkk bii taalibe yi ñoo ko salteel taalibe yi duñ sangu xoolal nit tilimee te buy wax loolu taalibe yaa ngi taxaw mu xas leen ba nu ràpp taalibe ay xale lan waaye li nekk xale da ngay gis ni seen kanam yi naqar mi ngi ci ngir jëmm ji lim leen def xas na leen ba nu ràpp mujj na taalibe yi ñoom it fu ñu toog di waxtaan dañuy waxtaanee kër ñoom baabu dañuy mujj ñoom seen biir li ñuy nekk xale li ñuy nekk tout tànk taalibe yëpp da naan kuy demati di yalwaande bu mu dem kër ñoom baabu kër ñoom baabu di saa buñ demee dañuy jël lekk gi dina ko jox ban koy waaj jël ñu jëlaat ko jox ko xaj yi ba pare dëkkee di ñu ñaawal bu fa kenn demati nga xam ne taalibe yi kër ñoom baabu dañ koy wër nii kër yëpp la ñuy yalwaan mais kenn du ñëw ko ñoom baabu di fa yalwaan ngir bon gi mu bon
waaye baabu mbon googu mu nekk kenn du ko ci dëpp moom daal beew na réew na yaakaar na ni daal bu asamaan si doon wàcc sax mu arrêté ko noonu la continuer si entreprise ba mu nekkee moom entreprise bi di yëngu ci wàllum informatique waaye baabu na mel si kër gi noonu la mel si entreprise bi bu demee dafay jàpp ña fay liggéey di employé yi di leen xas di leen wax ju ñaaw di leen toroxal mais ñi nga xam ne ñoo fay liggéey dañuy muñ rek ñoom daal bu weer deewee ne leen fay te kam sa gën a sonal mooy Gabriel si ay employé am la bokk mais léeg-léeg dafay woo Gabriel yow yaa ñàkk jom liggéey bi doxatul lii de ubbi ma ko pour ngeen nekk di seetaan di leen xas di leen wax ju ñaaw nga xam ne entreprise bi ñëpp ñooy muslu jëmm ju ni mel moom mi nga xam ne moo di baabu ngir réewande gi mu réew toroxte gi mu torox ngir beewte gi mu beew moom jëmm ji nga xam ne moo di baabu waaye entreprise ba mu doon liggéey dafa jékki-jékki chiffre d'affaires bi wàcc léegi entreprise bi commencé jëm faay di commencé daanu ki nga xam ne moo di baabu bi mu seetloo loolu mu ñëw waxtaan seeg ñi nga xam ne ñoo di employé yi tàmbali leen xas comme ni mu koy defee saa su nekk daal di leen yéen li ngeen liggéeyul moo tax chiffre d'affaires bi wàcc man sama entreprise bi léegi bareetul xaalis dara yéegatul waaye entreprise bi noonu la continuer di gën a daanu chiffre d'affaires bi di wàcc loolu nag dafa metti lool jëmm ji nga xam ne moo di baabu nga xam ne moom entreprise bi mais bi mu continuer noonu dafa mujj baabu xaalis bi dafa tàmbale wàcc maanaam entreprise bi ni muy daanoo dafa mujj amatul xaalis léegi weer bu deewee baabu du fay li nga xamante ni moo di employé yi xaalis ba mu mat maanaam ni mu leen daan fayee ba mu mat weer bu deewee léegi di leen mosal ku nekk tuut ni leen li des dinaa leen ko jox saa su weer deewee baabu noonu la continuer di ko def ñi nga xam ne ñoo di employé yi li ko waral mooy entreprise bi mooy commencé daanu amatul xaalis employé bu ñu demee ba gis loolu daal siy commencé sës ñoom ñu daal di waxtaan seen biir ñoom employé yi ak ki nga xam ne moo di Gabriel mi nga xam ne moom la gënoon a sonal Gabriel daal di wax li nga xam ne moo di employé yi nga xam ne ñooy liggéey sa boobu informatique daal di leen ki nga xam ne moo di baabu mii lu yàgg ba léegi mu ngi deseel sunu xaalis depuis bi entreprise bi tàmbalee daanu nanguwunoo fay ñaar dërëm te boole ci saabu ñëwee fii dinu xas ni leen nag man bàyyi naa yéen ku mu ci déggal na nga bàyyi Gabriel bi mu bàyyee ña nga xam ne ñoo fa nekkoon ñëpp daal koy topp daal di bàyyi ki nga xam ne moo di baabu dafa xëy suba ñëw si entreprise bi liggéey ba ngoon gisul kenn maanaam employé yi ki na xëy siwul mu def ko ñaari fan ku mu diggantel si employé yi woo ko téléphone ni ko lan moo tax liggéey si woo nga daal koy wax ni ko bàyyi naa loolu métti loolu ki nga xam ne moo di baabu léegi baabu dong des si ab entreprise am maanaam entreprise ba daanu na ëmbatul xaalis léegi employé fa doon liggéey ñëpp daw nañ bàyyi jëmm ji nga xam ne moo di baabu nga xamante dara waralu ko dul jëf ju ñaaw ji mu doon def di xas li nga xam ne ñoo fay liggéeyee waaye tamit entreprise ba daanu na waaye baabu fan yooyu yëpp di ñëwee ci kër gi dafa mer lool ngir lan entreprise bi daanu na te léegi bëreetul xaalis waaye fan yooyu mu mel tamit nattu bi yàlla ba léegi dafay wàcc si kawam ngir jëmm ji nga xam ne moo di baabu jëf ju ñaaw ji muy def moo tax baabu dafay jékki-jékki soxnaam soosu nga xam ni moo di Rose tamit noonu la bonee Rose fan yooyu yëpp dafa tëdd feebar bi sonal lool soxna si nga xam ne moo di Rose jeex tàkk ci kër gi saa su nekk dafay tëdd ki nga xam ne moo di baabu daal ni sama soxna si naa ko jël yóbbu ko hôpital nga xam ne baabu dafa bëgg loolu Rose fan yooyu yëpp feebar bi dafa ko metti waaye bi mu ko yóbbu hôpital dañ ko wax ne ko dafa jabet ndaxte ñoom ñaar kat lekk gu neex tëdd moo tax Rose si feebar boobu bi mu demee hôpital dañ ko wax dafa jabet biñ ko entré hôpital moom mi nga xamante ni moo di baabu nag ay ordonnances yu seer lañ ko doon jëndal ngir ñu mën a faj soxnaam soosu waaye ordonnances yu ñu ko jëndal moom baabu amu ko ndax fan yooyu fekk na entreprise bi daanu na ña fa doon liggéeyee dem nañ baabu léegi bëreetul xaalis amatul dara foofa la ki nga xamante ni moo di soxnaam si feebaree moo tax yorut xaalis ordonnances yi ñu ko jëndal li muy seer baabu dafay wër ku mu dem ngir mu dimbali ko si sutura kenn du ko dimbali ndax ñëpp xam na ni mu bonee moo tax kenn du ko nungoo dimbali loolu nag baabu dasee jaaxle lool waaye soxna si di Rose hôpital bi fi mu tëdd noonu feebar ba dafa gën a yokk gën a métti ndax ordonnance yi ñu ko jëndal yëpp jëkkëram jënd ko moo tax moom mi nga xamante ni moo di Rose dafa mujjee ñàkk bakkanam ci boobule hôpital bi loolu amee jëmm ji nga xam ni moo di baabu nag tàmbulee jooy yu métti lool tàmbulee am ak réccute tàmbulee jaaxle moom jëmm ji nga xam ne moo di baabu ndaxte baabu kat amul kuddul soxnaam soosu ñoom ñaar dong ñoo dëkk seen kër gisul papa gisul yaay moom baabu gisul kenn kuddul jabaram jooju te ñoom ñaar jotu ñoo am doom te jabar ja faatu na te baabu beneen problème bi ko gën a metti mooy entreprise ba daanu na lii lépp moo dajaloo si bopp ki nga xamante ni moo di baabu ginnaaw bi ñu dencee soxnaam soosu nga xam ne moo di Rose léegi ci kër gi baabu dong moo fi nekk kër gaa ngi wéet loolu donte kër gu rafet la yor entreprise ba daanu na léegi baabu liggéeyatul defatul dara ndax entreprise ba daanu na te fan yooyu yëpp baabu tamit dafay toog si kër gi yorul benn xaalis te dafay am soxla bëgg a faj ay soxlaam moo tax baabu nu mu def mooy entreprise ba la dem jël matériel ya fa desoon ordinateur yi ak bagage ya fa nekkoon yëpp si entreprise bi nga xam ne moom moo ko moom jaay matériel yëpp ngir mën kaa dundee léegi bi mu ko jaayee jël xaalis bi nekkaat ci ak këram di ci faj ay soxlaam waaye xaalis ba bëriwul jékki-jékki xaalis boobu daal di jeex léegi ki nga xam ne moo di baabu des si kër gi ak wiitaayam soxna sa faatu na entreprise ba daanoon la sa desoon sa matériel as néew jaay na ko léegi yoratul ñaar dërëm
baabu yegg na si ak ndóol ak sonn dem ba léegi lu mu lekk sax amatu ko maanaam lu mu lekk day xëy suba lu mu jëndee lekk sax amatu ko ngir lépp ñàkk na ko moom jëmm ji nga xam ne moo di baabu. léegi baabu nu muy def dafay nekk di wër lu mu lekk si biti maanaam dafay wër mais ci sutur la koy def bëggul a dem si nit ñi xam ne ki bari woon xaalis te bee woon léegi moo yoratul dara bëggul nit ñi xam loolu moo tax dafay wër nu mu lekk mais ci sutur la lay def. léegi baabu nu muy def dafay woo taalibe yi nga xamante ni dañuy lekk léegi dañuy gis ni taalibe yi dañuy yalwaan li di yalwaan dafay bari dafay des lu bëree bëri léegi baabu dafay woo taalibe yi di leen ñaan ci li nga xamante ni moom lañ yalwaan ngir moo mën see añ ndax këram amul soxna sa faatu na te yoratul ñaar dërëm te xiif na te rus naa dem si nit ñi di leen laaj ñu koy xas ak yooyu moo tax si taalibe lay dem ndax danaan taalibe ay xale lan duñ ma xamal dara waaye bu demee dafay ñaan taalibe yi toog ak ñoom si mbedd yi taalibe yi jël seen añ yi ni yalwaan di ko jox ngir yërëm ko moom mi nga xam ne moo di baabu di lekk si li nga xam ne moom la taalibe yi yalwaan waaye ci taaliba yooyu am na si taaliba yoo xam ne xàmmee nañ ko bi mu añee ba pare bi ñu ko mayee mu lekk ba pare benn taaliba daan ne ko baabu ñun de ñoo doon ñëw seen kër daan yarwaan foofu noonu ngay jël li nga xam ne mooy lekk gi des foofu yaag sa soxna di Rose di jël lekk gi di ko jox xaj bi di nu bàyyi bu mu waxee loolu rek baabu tàmbalee jooy yërmande ju rëy wàcc si jëmm ji nga xam ne moo di baabu ngir tuut tànk boobu li mu ko wax moo daw yaramam mbokk yi xool leen baabu fi mu jugee baabu ma daan amoon xaalis lool yoroon lu baree bari lu dul jeex ci àddina moom ak soxnaam moom baabu moom nga xam dafa daan desal lekk jël lekk gi bañ ko jox taalibe yi di ko jox li nga xam ne moo di xaj bi baabu ñàkk ba mujj dem si taalibe yi di leen laaj lu mu lekk xoole fi baabu mujj ay yàlla moo mën a attee bi ko tout tànk bi waxee loolu baabu dafa jooy métti loolu ba génnaat dem kër ga toog fa moom baabu toog seen kër moom dongo daal lii de dee ci ak xiif sax moo ko gënal gii gàccee baabu nag tàmbalee xalaat fi mu jóge di réccu suba ngoon na si ginnaaw bi la baabu dégg ni ki nga xamante ni moo di Gabriel mooy ba mu yoree entreprise ba employé boobu nga xam ni baabu daf koo sonaloon moom baabu dafa dégg ni Gabriel ginnaaw bi mu ko dàqee dafa am xam-xam si métier bi moo tax dafa ber entreprise boppam ba léegi ñu bëree bëri def leen di jël ñuy liggéey si ab entreprise am bi baabu déggee loolu daal di jël téléphone am woo ki nga xamante ni moo di Gabriel daal ci waxtaan ak moom Gabriel daan ne ko waaw ñun de yaa doon toroxal yaa doon def jëf ñu ñaaw ci ginnaaw bi la yàlla moo ma suturaal am naa xam-xam si métier bi ubbi naa sama entreprise bopp bay jël ñoo xamante ni dañoo bëgg a liggéey bi mu waxee loolu baabu daal koy baalu àq daal di ko ma dama bëgg nga jël ma bi mu waxee loolu Gabriel daal di reetaan mais tamit daal di koy yërëm xam ne àdduna moo gudd tànk ki ko daan toroxal tey ji moo bëgg a liggéey ci moom Gabriel daal di koy jël léegi ki nga xam ne moo di baabu saa bu xëy dafay dem si entreprise Gabriel ba toog nekk employé léegi Gabriel moo nekk li nga xamante ni moo di chef d' entreprise bi moo nekk directeur général ba allahu akbar mbokk yi xoolaat dit boobu lay jàngat ki nga xamante ni moo di baabu mi doon toroxal ki nga xam ne moo di Gabriel ngir li mu nekk employé am àdduna dox naa dox ba moom mi nga xamante ni moo di baabu mujj nekk employé ki nga xam ne moo di Gabriel ci yàlla moo mën a àttee waaye saa bu nekk si entreprise bi léegi dafay nekk comme employé moom mi nga xam ne moo di baabu waaye baabu loolu dafa diis si moom dafay xalaat fi mu jugee dafay jooy bay bëgg a dee noonu la ñibbi si waatee si këram léegi di liggéey ko wàcc moom baabu waaye ci këram moom dong moo fi nekk waaye dëkk bi yëpp baabu la ñuy waxtaanee ñëpp naan baabu mu nga xam ne dafa bari woon alal beew baabu de liggéey koo xamante ni moom aussi entreprise am la doon liggéey léegi baabu mooy liggéey ci ab entreprise koo xam ne ab élève am donc la di ko ci wax loolu metti loolu baabu waaye baabu yiimu mais këram baabu dafay julli di jéggalu yàlla di jooy ngir lan mbir mu yéeme mi nga xam ne dund na ko waaye baabu tamit dafay demaat ci taalibe yi di leen jéggalu parce que taalibe yi leen ko def jaaxal na ko lool moo tax baabu léegi dafay demaat ci taalibe yi di leen jéggalu nga xam ne baabu lu dis ak dundam yëpp dafay jéggalu dafay tuubal suñu borom dara waralu ko lu dul alal jam doon beewee alal jépp baabu ñàkk na ko baabu soxnaam sam doon ndamoo soxna si génn na àddina employé yi nga xam ne dafa leen daan toroxal employé dem nañ seen yoon te benn si ay employé am di Gabriel dem na ba am alal ba mujj jël ko moom muy liggéey si ki nga xam ne moo di Gabriel ci yàlla moo yéeme mbokk yi histoire baa ngi nii histoire bu bari jàngat histoire bu yéeme jëmm ji nga xam ne moo di baabu ak soxnaam si nga xam ne moo di Rose ginnaaw seenu mbeewte ginnaaw reewande gi doon def ginnaaw alal ji doon jaay nit ñi ñoom ñaar fii leen mujj muy moom mi nga xam ne moo di Rose feebar bu gaaw moo ko daaneel mu dem hôpital daal di génn àddina moom mi nga xam ne moo di baabu yeggoon na ci seen kër bu nu añee ba añ bi des sax bu ko naree jox taalibe di ko jox xaji waaye baabu mi daan def loolu mujj na ci dem bay yalwaan taalibe yi luñ lekk mu mel ni sens contraire la dem na bay yalwaan taalibe yi luñ lekk moom mi nga xam ne moo di baabu beneen bi ci topp tamit moom baabu mii nga xam ne dafa jàppoon ay employé am di leen toroxal ngir jiite gi leen jiite dem na si ba ñenn ñoo xam ne kenn koo xam ne moo ko jiite woon di Gabriel dem na ba mujj nekk njiitam jiite jëmm ji nga xam ne moo di baabu mu nekkaat beneen boo xam ne ku nekk mën na see jàng kon mbokk yi mën ngeen see jàng loo xam ne sax ñun jànguñu ko ci waaye histoire baa ngi nii yàlla nu yàlla musal ci beewte réewande ak rëy ndax mujj gu rafet rek moo jëre ñaan baabu mi doon rëy rëylu mujj na nekk ku gën a ndaw te moo tax daal nit ku mu manti doon bul ko xeeb bul ko toroxal kon yéen ñiy toroxal taalibe yi bàyyi leen ci xel ndax taalibe tout tànk la xamul dara
xale la te xale alalu yàlla la kon bu leen toroxal jàppee leen comme doom yi nga xamante ni moom leen jur ñu nekk suñuy kër ndax taaliba boobu ngay toroxal wala def jëf ju ñaaw xamoo bu ëllëgee lan lay doon. ki nga xamante ni moo nekk sa entreprise dafa liggéey bul ko toroxal bu ko def jëf ju ñaaw ndax bu màggee moom it xamoo lan lay doon. mbokk yi bu leen fàtte abonné ci bile seen les voix d'Afrique en wolof saa su nekk ñu indil leen histoire yu am njëriñ yoo xam ni daf leen di jëriñ jërë ngeen jëf.